njàqare jeex lor dëddu xéewal daal di ñëw ak sëriñ alhaaji Mamadou Cissé borom Wadduha sëriñ bi faj aajo yi ci lu gaaw di la musal ci seytaane bopp bu métti cat ak làmmiñ am na ay sangat yuy toj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fasaasa dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm di neexal lool ab sëy di jubale ak njaboot képp ku bëgg a jàkkaarloog sëriñ alhaaji Mamadou Cissé dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye tous les jours de 10h à 22h ba mu des aljuma boo bëggee lu leer naa ñi da ngay tàppe ci site bi Wadduha wala nga bëgg ci garab yi da ngay déggu ci boutique yi numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye 77 571 59 77.e 77 262 36 28 Rufisque 77 966 48 56 Mbour 77 382 17 49 Diourbel bul fàtte mukk téere Wadduha livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna. Cheikh internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen njëkk see jot bye bye. Bonsoir chers internautes de la Banlieue Production maa ngi kontaane ñëpp Banlieue Production la seen leader képp koo xam ne rek da ngay suivre Banlieue Production maa ngi lay kontaane bu baax tey nag ñu ñëwoon Vibe Radio fekk fi benn ndaanaan ci biir ndaanaan yi muy animateur boo xam ne képp ku ko xamul rek war nga dégg turam ñu koy wax kan ñu ne DJ Jamil Jamil ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. mon frère maa ngi lay fay di nuyu chers internautes yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan à travers chaîne bu mag bii di Banlieue Production di am mbégte lool ak bànneex jàkkaarloog yow mon frère. maa la gën a kontaan yow da nga baax ñu gis ne Jamil ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Jamil tey suñu doon wax Jamil présente-toi tey lan ngay jox people bi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. bon en fait Jamil ndaw la juddoo ci dëkk bi màggee fi yaroo fi yàgg bëgg lool li nga xamante ni moo di animation li ma naan c'est une longue histoire sama digganteeg métier bi nga xamante ni bëgg naa ko taamu naa ko te di ko def au début nag c'était dur mais bàyyi ma tënk ko foofu ci kanam tuuti xam naa dinañ gën a dugg ci jaar-jaar yeeg ñoom seen boobaa ma gën a wax leen exactement kan mooy Jamil. nga gën a yaatal daal ma gën a yaatal. vrai nom Jamil tey suñ ko soxla woon parce que gars yi naan DJ Jamil affaire bi di def buzz mais ba léegi xamaguñ sa vrai nom. mais pourquoi sama vrai nom gars yi nañ jàpp ci Jamil rek. tur bi lañ bëgg a xam quoi. non gars yi nañ jàpp ci Jamil rek nañ jàpp ci Jamil rek. ñu jàpp nañ jàppagum ci Jamil rek. Jamil célibataire la comme oncle yi wala Jamil marié na. non actuellement nag Jamil célibataire la. kon ci oncle yi la bokk. oncle ya célibataire yi gars yi ñoo leen di tooñee ay unk comme ça. saa yi man boo ma xoolee xam ne du ma unk mais nag maa ngi ci yoon. yaa ngi ci yoon waaw maa ngi waajal te bëgg naa nag balaa maa waajal sama copain moom aussi tamit dafa soxla. kan moo ci soxla Ron Saliou wala Modou Gueye mais taxaw parce que nag booy xool ñoom ñoo ma gën a jekk ci takkum jabar. waaw Ron nag Modou Gueye dañoo am ak dénkaane. ah peut-être man aussi tamit man ma am ab dénkaane. mën na nekk mais actuellement moom nañ ko xaar bientôt incha allah Jamil sera marié. donc mën naa wax people bi ñu xaar bientôt Jamil ci décembre bi. ah mais décembre bi du jàmm. wala ñu dem 2021 rek. nañ dem rek. voilà merci beaucoup Jamil en fait tey suñu la doon laaj Jamil lan moo la gën a marqué ci métier bi di animation. bon lan moo la ci gën a marqué loo xam ne tey jii soo ko xalaatee waaw da nga naan non lii lan la en fait. bon en fait li ma gën a marqué ci métier bi mooy dafa am sama benn xarit boo xamante ni mag moom dañ ci nekkandoo woon doon liggéey yàlla def suñu borom moom ko. loolu moo ma gën a marqué. yàlla na ko yàlla atte ci yéen ma dem. amiin waay loolu bokk na ci li ma gën a marqué ci liggéey bi nga xamante ni maa ngi koy def parce que au début c'était difficile. métti woon na lool waaye teewul ba tey maa ngi xuus mu nekkoon ab jàmbaar boo xamante ni buggul woon Jamil lu ko métti buggul woon Jamil tuuti ci ay kanamu nawleem il était tout le temps avec moi. super tey jii jàpp naa ni lépp loo xamante ni def naa ko ci animation wala mën naa ko. c'est à travers kooku noonu muy Abdou Aziz Thiam. Abdou Aziz Thiam yàlla na ko yàlla atte ci yéen ma dem. demam googu bokk na ci li ma gën a métti ba damay toog sax di ko wax sama xarit yi des fois nan leen ci li may yëngu bépp raay boo xamante ne am naa ko ci moom laa koy déjéer. c'est ça loolu rafet na fàtte woo démb daal. jamais de la vie man du ma mës a fàtte démb. parce que démb tax ñu naan tey. te tey say xaritu démb boo leen fàttee rek bu boobaa yaa ngi bëgg doon ab jaam. loolu am na. te loolu baaxul ci carrière en général ñu bëri na da leen di dal. am na ñoo xamante ni dañuy dem nekk quelqu'un nit ñi commencé leen ràññee di wax ci ñoom ñu jékki saa beew. comme kat
ah man je sais pas. non parce que ñu bari c'est parce que en fait c'est que milieu bi xam nga nu mu demee. milieu bi xam nga nu mu demee tey jii à travers rajo bi ma nekk am naa d'autres connaissances yoo xamante ne xam naa leen ci. dina du neex ba ma fàttali leen parce que on a cheminé ensemble. tey jii maag ñoom voilà tey jii maag ñoom ca ba muy métti la. xam nga tout début est difficile. tey jii amoo ñi nga xamante ne ca ba ngay door sa carrière ñi bàyyi seen lépp ngir taxaw jàppale leen kon tey jii ñooñu yaakaar naa ni boo demee ba tollu fenn bi ba nit ñi di wax ci yow donc ñooñu waroo leen fàtte. absolument. waaw loolu moo tax samay xaritu démb du ma leen mës a fàtte ñoom laay àndal tout le temps foo ma gis every day every time ñoom laay àndal. merci beaucoup ñu gis ne da nga jékkee-jékki gars yi doon la dégg ngay toj Safir FM Jamil Safir FM Jamil Safir FM Safir FM mel ni toog suba na tàmbale ñu jékkee-jékki kenn gisatu la fa gars yi toog am na benn jour benn waaye daf ma woo ne ma xaar Jamil buy bëgg a deemee mënu ma ko am tey lan moo waral sëkki sa nga génn Safir FM. bon lu tax ma génn Safir FM du dara parce que Safir FM. c'était en 2016 dafa mel ni. non c'était voilà c'était en 2016 je pense. 2016 je me rappelle. c'était en 2016 ci laa jógee Safir FM mais nag lépp loo xamante ni mën naa ko ci animation rek foofu laa ko jëlee. foofu nga ko jàngee. parce que foofu laa njëkk dooree sama carrière. ci Ndeela di ko nuyuwaale au passage yaayu Moïse ak yaayu Diarra. di ko remercier bu baax ci li nga xamante ni defal na ma ko mais lu tax ma jógee Safir du dara. parce que fu sa wërsëg jeex rek ngay jóge. da ngaa jékki-jékki rek un bon jour ñu ne la prends tes clics et kalaat nga génn. non man donc explique non man fekkee da nga jàpp ne ma dàq yaa ngi nax sa bopp. ah non man jàpp ma dañ ma posé question boobu dama Jamil lan moo ko génne foofu. man li ma génnee Safir FM du dara parce que yaakaar naa ne gis nga nit bu la yàlla defee jiit nga diriger entreprise. say employés da ngeen war a nawloo. c'est-à-dire que yow nawloo wuñ la woon foofu. non nawloo nañ ma sax mais. gis nga nit ku ne man tey jii Safir dama fa demoon ngir daan sama doole demoo foon ngir dara parce que ñun au début Safir lépp loo xamante ni ñoo ko doon def suñu propre moyen lañ ko doon defee man tey jii au début ba muy dugg Safir dafa metti woon lool parce que mosuma def animation ma njëkk ñëw Safir ki ma njëkk tajanteel ci porte bi je me rappelle Gabi la tudd ba may njëkk dem foofu déposer sama demande par la suite ci laa ko ñëwee ne ko man booy laa dama bëgg def animation mu ne ma booy est-ce que li ngay def mën ko ma ne ko c'est la première fois ma koy def mu ne ma léegi déposer sa CV nga bàyyi fi ma déposer sama CV bàyyi ko fa après quelque temps après ci la ma woowee ni ma ñëwal ma ñëw mu ne ma fii dañuy def animation voyance dama ko njëkk wax mooy seetu ma mu ne ma non non doo seet yow da ngay accompagner seetkat bi rek. man ko waa d'accord amul problème après au début ci laa ñëwee nag sama premier jour. ma ñëw affaire yi mel ni film ci man parce que nekkoon na sama première expérience boo xamante ne maa ngi koy soog a dund ci rajo. ma ñëw gis seetkat yi toog ak seen i layu def ci seen téere ak seen petaaw genre ma mel ni maa ngi dund beneen monde. nga jommi quoi ma jommi. ba ma njëkkee dem 17h laa waroon wàcc dama dem 11h man damay ñibbi gars yi ne ma boo yaa ngi soog a xëy si parce que affaire yi comme film ci man. par la suite ci laa toog nekk fa commencé adapté wu di miin gars yi mais boobu yëpp sama xel bi mi ngi ci antenne ba. parce que buy njëkk dugg Safir da ngay duggee en tant que élève. mooy ñi nga xamante ni tey jii comme par exemple ay postes ñoo fa nekkoon quoi ay postes ay comme genre centre d'appel la nekk. super yow da ngay toog di wuyu appel comme par exemple auditeurs yi bu wootee da nga koy laaj direct wala hors antenne parce que dafa am yeneen seetkat yoo xamante ni. ñoom hors antenne la ñuy nekk. d'accord léegi auditeur bi ci boppam moom mooy choisir entre direct wala hors antenne léegi yow ma xool presque 2 mois yoo xamante ni loolu rek laay liggéey saa bu ma ñëwee affaire yi di répété mooy wuyu téléphone di ko passe seetkat yi. te man loolu indiwuma fa woon man animation moom moo fa indi woon. après par la suite ci laa gisee benn animateur bu ñuy wax Asmalik moom guddi gi la daan animé Sénégal ne dort pas je pense émission boobu la doon animé par guddi gi. ci laa ko gis mel ni ko saa yi man dama gis fii que bëccëg bi kat dafa saturé parce que y avait beaucoup d'animateurs yoo xamante ni ñu ngi fa te ñoom ci antenne lañ doon nekk bokkul ak ñi nga xamante ni mooy ñi nekkoon hors antenne. mooy sama genre ñu doon wuy appel. d'accord ma gis ko expliqué ko sama problème ne ko man jeune la te en plus li ngeen di def dama ko bëgg lool muy mbiru animation. léegi nan laay def ba mën a ànd ak yow ci émission bi ngay def mu ne ma léegi Jamil da ngay ñëw guddi gi après par la suite ci laa ñëwee guddi gi di diyoog moom comme par exemple mën na ma ubbil antenne benn 30 minutes ma diyoog moom après mu continuer émission ñu dem ba ci biir mu may bàyyi 1 heure de temps ma koy animé. ma koy gérer affaire yi commencé neex ma foog ni nag maa toj dëkk bi bu ma génnee di bonde di def la ma saf foog ñu nag animation bi jeex na non au début expérience boobu nga ci dund. parce que yow tu penses que léegi star nga
loo bëgg di nga ko mën a am patati patata. après par la suite ci laa ci nekkee commencé doxal commencé gérer ba màggalu Touba jot. màggalu Touba bi. màggalu Touba ba mu jotee. léegi animateurs yi waroon dem màggal yi. xam nga problème yaa ngay démarré. parce que animateurs yi dafay manqué bëccëg bi. après ci la ma ndeel a woowee ne ma déglu naa la ngay animé guddi gi. donc pourquoi pas comme que instant bi fi mu toll nii animateurs yi dem nañu màggali nga ñëw nga teel ma benn antenne 11h defe naa ba 15h ci antenne bi. 11h 15h imagine toi ngay wax 11h ba 15h. mais boobu xooluma woon méttiwaay bi mais maa ngi doon gis amour bi nga xamante ni am naa ko ci liggéey bi may def. passion bi voilà. super ma nekk ci di doxal ba ñoom ñi demoon màggali. ba ñu ñëwee poste boobu ma toog juguma ko. noonu laa amee place biir Safir FM ma nekk ci nag di doxal ba yàlla def nag may téye seetkat bi gënoon mag foofu noonu bi ëppoon client ci rajo bi ñu koy wax soxna mi Guèye mu Serigne Bara. soxna mi Guèye mu Serigne Bara tamit toj dëkk bi. damay toj dëkk bi. ak ay ñoom Yaay Fall ñoom ñëpp. seetkat yi demoon nañ ba man bu ma leen téyewul antenne ñoom du ñu am lu leen neex. bëgguñu parce que man dama xamoon seen poñ xamoon leen fi may jaar auditeurs yi ba ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw fekk si leen. moo taxoon ñoom jékki-jékki rek ñu daal di ne meles lu waral loolu. non lu tax ma ni meles parce que c'est que sama wërsëg moo jeex foofu. moo jeex yow daal loolu dañ la ciy teg si loxo. li tax ma gën a dem mooy Ndella dafa ma yóbbu woon Saly. parce que dañoo amoon différents antennes quoi. amoon nañ Saly amoon nañ defe naa Touba amoon nañ fa rajo mais Ndella dafa ma yóbbu woon Saly en tant que xale bu ndaw xamoo ko bëgg liggéey bi rek fu ñu yóbbu da ngay dem. ma dem Saly. léegi ba ma demee Saly ma nekk fa Moustapha Dieye Serigne Moustapha Dieye doon animé ak moom 7h du matin. Ndella ne woon ma booy dem Saly chaque jour dama lay envoyé 3000 francs. 3000 francs chaque jour. pour ngay jógee di Dakar di dem Saly. non pour bu ma nekkee Saly heure bu ma paree émission. d'accord chaque jour heure bu ma paree émission daf may envoyé 3000 francs. 3000 francs d'accord. au début may def émission chaque jour mooy envoyé 3000 francs mais ba ni ba ci biir gis ni kenn envoyé tuma xaalis bi. après par la suite ci laa yëkkatee sama téléphone woo Ado ne ko Ado damay gis ni kat 2 jours yi ngi nii envoyé woon ma sama xaalis mu naan ma noonu Ndella patati patata dugg na ci génn fii ma jël samay bagage ñibbi si Ndakaaru. ñaari fan. non duré naa fa quoi. parce que am na jour yoo xamante def naa ko boobu yónnee nañ ma sama xaalis quoi. après mais c'est-à-dire que dafa toog ñaari fan rek envoyé la nga bëgg a kii ñëw. envoyé wu ma sama xaalis mais nekkul loolu sax parce que Saly dañu fa doon dund dafa metti. Saly dafa metti woon quoi. te man maa nekkoon seul animateur boo xamante ni dinaa pare émission Ndella yónnee ma xaalis ñi des ñëpp dañ doon xosu imagine toi doo ndékki doo añ doo reer. affaire bi metti quoi. affaire bi metti tar lool kon daa metti nga daw. non mais nekkul question de dafa metti nga daw. nekkul question de metti ma daw parce que man sama àdduna man xaw ma dellu ginnaaw man j'assume mes responsabilités man mi jógee Dakar dem Saly. donc assumer samay responsabilités moo tax ma dem. xamoon naa li mu fay fekk. loolu moo tax man avant may dem ma proposé ko loolu. d'accord te xaalis boobu noonu moo doon am xaalis boobu Ndella doon ma envoyé. ci laa doon dimbali yeneen animateurs yi nga xamante ni ñu ngi woon foofu. ñoom nga doon dundandoo foofu noonu. parce que ñoom amuñu ko leen yónnee xaalis seen parents yi jàpp nañu ñoom ñu ngi ci dans de bonnes conditions vu que bëgg nañu liggéey bi bu ñu leen woowee dañ naan maa ngi dund nice alors que bu ñu ndékkee du ñu añ bu ñu añee du ñu reer. mu nekk situation précaire yooyu. mu nekk situation bu metti fu ñu fanaan sax problème la. 2016 nga daal di quitté Safir FM. 2016 après par la suite ci laa jógee Safir FM. nga 2016. boobu ba léegi nga nekk ci tunnel yi gars yi dégg ñu la woon xamatuñu woon foo nekk temps boobu yëpp nga toog ci lan la nekkoon. bon temps boobu noonu yëpp maa ngi woon ci événementiel yi ci événementiel yi laa nekkoon di ko remercier waa Trio Walier. Trio Walier. waaw je me rappelle am na benn waay bu fa nekkoon. Drone Saliou Mathias ak Seyni Sarr. d'accord. ñoom ñoo ubbi woon benn xaw ma genre association la xaw ma lan la daal. di concurrencer ak Fans Wally. non concurrencer wuñu ak Fans Wally yi donc ñoom ba ñu ubbee comme genre association la doon organiser ay événements donc durant moment boobu yëpp ma toog defuma dara. man ci ñoom laa nekkoon di liggéey. est-ce que ngeen comprendre ci ñoom laa nekkoon di liggéey ñoom aussi tamit ñuy organiser seen événement ñu wóolu ma loolu doyloo ma ndaw la mënoon nañ dem seeti keneen ma présenter leen seen événement mais ñu taamu ma ci bépp événement boo xamante ne am nañ ko man lañ ci taamu pour ma présenter leen ko. te ci ñoom laa njëkk yéene ci kaw seen. téye micro. ndax damay présenter. tey jii bu ma amee fit yéeg ci kaw seen téye micro. c'est grâce à ñoom donc ma leen ciy remercier bu baax a baax ndax ñoom ñu jàpp samay carrière lañ. après loolu
ñu toog temps bu ndaw. xaw a yàgg nit ñi tuuti tamit. ñu gis ne du ñëw nga Vibe Radio. bon en fait lan moo la fi indi lan loxo bu gudd wala sa aay la wala lan la. non genre du mën naa wax ni mbirum yàlla la man je pense bien que lu waroon am la. lu waroon am rek moo la indi fii. lu waroon am rek la parce que dama gis ne gars yëpp bëgg nañu fay accéder. non loolu am na man avant may jël émission bi am na animateur yu bëri yoo xamante ne ñu ko bëggoon jël mais pour li ma lay wax rek affaire yi boobu punkal mee fi nekkoon de. non bu fekk boobu Abba dem na. boobu Abba dem parce que émission bi may def ni Abba no stress moo ko doon def. ça je sais. xam naa ne Abba moo ko doon def parce que ñun ñëpp dañ ko doon kàddu ko si. voilà pour xamal la li ma indi fii biir Vibe Radio. gars yi ñenn sax naan ak sa waay de moo nekk ci suuf pour yàq Abba dem mu ñëw toog. non jamais de la vie man du ma yàq sama nawle. non loolu la gars yi wax. tey jii luñ naan aar bi dafa sakkan bu ko jóg dees koy saam. loolu tey jii ku ci ne Wally way na ko gis nga lii ñuy def ku ci ne am nga ci sa wàll bu sa heure jotee rek da nga koy ñëw def mais li ma indi fii biir Vibe laa la bëgg a expliquer man yaakaaruma woon sama àdduna que fii dinaa fi liggéey parce que Vibe Radio mosuma koo déglu man je croyais que fii ay tubaab ñoo fi ne ay tubaab ñoo fiy liggéey ba un bon jour ku ñu naan Mathias moo toog ne ma saa yi pourquoi pas doo bind sa demande ñu dem Vibe topp na ma ci nag lu yàgg ma koy off ba un bon jour ma fekk mu toog ma ni ko préparé naa sama demande bind naa sama CV genre léegi nañ dem Vibe yàlla xam na ne ba ñuy ñëw fii ñun xamuñu woon fu Vibe nekk. dañ koo laajte. laajte wuñ sax dañoo ñëw ba fii. place de l'Indépendance. du ma ko fàtte mu ko aw moon sax connexion. ma leb sama téléphone dugg Google Map est-ce que comprendre bind Vibe Radio topp radar bi ba mu indi ma fii ci suuf immeuble bi après ci laa laajte ñu ne ma yéegal. ba ma yéegee ma laajte Jacques fekk amoon na sama benn xarit boo xamante ne waxoon na ma ni que Jacques moo nekkoon directeur programme bi mu ñëw laaj Jacques ba ma ñëwee dugg si moom tamit mu nekk nit ku baax dalal ma toog waxtaan ak man tey ma expliqué ko ne ko ndaw laa bëgg lool animation. nga répété même discours bi nga répété woon. bi ma répété woon ba may dem Safir moom tamit mu nekk compréhensible. mais nan bi nga ñëwee ba Vibe nan nga dund affaire bi nan nga ko dundee. parce que jékki-jékki jóge fële. remplacer ndaanaan na. ku ne xam na ne Abba ndaanaan la ci animation. loolu kenn waxtu ko te xaar Sénégal yëpp dañ ko jox ma bëgg ko di ko déglu. loolu nga war a ñëw remplacer Abba loolu lan la def d'abord lan la def ci sa xol. gis nga saay man sama àdduna amul lu may ragal amul lu may dellu ginnaaw ragal sax yëpp yàlla la. bi nga waree remplacer Abba xawoo tiit nii ne woon Abba moom gain. saay man mosuma tiit ñu naan booy dem guerre da ngay yor say arme xam naa li nekk ci man. yàgg naa ci métier bi lu mu dee as tuut gi ma ci def am naa ci tuuti expérience boo xamante ni tey jii bu ma ñëwee biir Vibe bu ma ko appliqué def ci samay kéemtalaay kàttan sénégalais yi dinañu comprendre man amul lu may dellu ginnaaw. man sama gëmte moo ma indi fii biir Vibe. ñëw rek assumé ko. ñëw rek assumé samay responsabilité. affaire bi dal quoi. affaire bi yaa ma gën a xam. moom yaay def buzz Sénégal moom. ah mais xam nga ay mbirum buzz. yooyu non xoolal ay non xale jigéen yow la ñuy suivre ñu. non mais c'est que gis mais nga est-ce que tey jii jotul. ñu daal di jóg toog ci télé yi. di gis Jamil voilà mooy def émission bi est-ce qu'il n'est pas temps. non bientôt incha allah. dañuy jox dama jox kii wala. non mënu ma la jox date mënu ma la jox jour mënu ma la jox mois mais bientôt incha allah jàppal ni. Jamil dina toog devant les écrans. jàkkaarloog Sénégalais yi ñu bëggee mu saf-saf. muy neex comme na mu ko daan def la woon fa woon rek. waaw loo xam kañ lay jeex moom saa boo ci nekk na neex waaw ayca tey nag bu ñu la waxee. Jamil kan mooy sa idole tey ci métier bi animation bi ku nga safoo ku nekk ka ngay bëggee. yow kan nga ciy safoo. kan mooy sa idole. sama idole ci animation ndeysaan dem si yàlla ji la Aziz Thiam. ci li ma mën ci animation lu bëri. ci keppaaram laa ko xamee parce que comme ni ma la ko waxee woon au début dooleel na ma jàppale na ma daan na ma conseiller mag moom dañ daan waxtaan presque ay 2 heures de temps appel téléphone chaque jour. mais man dama dégg yenn saa ñu ne yow DJ Boubs su ngay topp sax. bon toppandoo DJ Boubs parce que ku wax loolu dafa juum. bien vrai que DJ Boubs ndaanaan la bu mag yàgg na ci animation bu mag te tey jii ñun bu ñu nekkee ay ndaw bëgg loolu métier bi du ñàkk ñu jël ci ñoom as tuut koo xamante ni bu ñu ko doolee ci lu ñu am pour ñu mën a évoluer. d'accord man
dama gis ñu ne voilà da ngay toppandoo DJ Boubs moo tax nga bëgg comme ni DJ Boubs jékki-jékki remplacer Claude Gueye. Aba dem fa daal di remplacer DJ Boubs. ñu gis Cheikh Sarr tamit Zik FM mu daal di remplacer Pape Cheikh Diallo. noonu nga bëggee ñëw rek immédiatement topp ci kii boobu nag daa mel ni yoon boobu daal ngay topp loolu la gars yi wax topp ci circuit bi daal di topp ligne bi. non c'est que du loolu sax mais. non gars yi nag loolu moo la indi Vibe Radio pour topp parce que dégg naa ñeneen ñu ngi la doon proposer pour nga dem fa. non bi laay ba boobu bi ngay ñëw Vibe Radio am na ay télé yoo xam ne pare woon nañ pour ñëw récupérer la mais da nga ne non fi Aba jóge daal maa fay dem dëgg ci sa tànk. barke Serigne Bamba laa la waatal ba may ñëw fi loolu nekkul woon sax sama bopp loolu nekkul woon sax sama bopp bien vrai que métier moo demee noonu du ñàkk concurrence parce que métier moo demee noonu mënul ñàkk concurrence waaye xooluma Aba mi ngi woon Vibe rek jóge def dama war a ñëw Vibe. Cheikh Sarr mi ngi Zik FM jóge na Zik FM dama war a ñëw Zik FM man lu jot yomb fii yàllaa ma fi dugal. déggoo la ma lay expliquer sànq ba may ñëw Vibe yaakaaruma woon ni fii un bon jour dinaa fi liggéey ba ma ñëwee ba toog waxtaan ak Jacques ba ma génnee rajo bi dama dox ba HLM ndax kontaan pour man jël nañ ma ci accueil bu rafet bi nga xamante ni suñu boss bi Jacques accueillir na ma ko barke alxuraanu karim ba may jógee fii ba ma génn dama dox ba HLM ngir kontaan pour man jël nañ ma ni mu la accueillir quoi ni mu accueillir parce que yàgg naa bind samay demande dem ci ay rajo mais duñ la jël képp kuy animateur nag dund nga loolu dund nga ko bind sa demande dem ci rajo wala nga dem ci télé ñu naan la tey suba nga topp ci di daw ba affaire yi dafay mujjee nul man mii di wax ak yow dal na ma foo ko dundee yow am na yeneen rajo yoo xamante ni ba ma jógee Safir ba ma àndeek ñoom Rhone ci spectacle yi du ñàkk maa ngi doon déposé du ñàkk am na rajo yi ma doon déposé mais du ma tudd tur waaw parce que rajo yooyu xewuñu kenn xamul leen léegi benn rajo fi nekk muy ban muy Vibe Radio moo nekk ci réew mi léegi loolu am na Vibe Radio moo nekk ci réew mi Vibe Radio moom la ñuy déglu loolu gars yi nga koy wax Vibe Radio la ñuy déglu moo nekk ci réew mi ba tax na xale yi jigéen yëpp fu ñu toll nii Vibe Radio la ñuy jox nopp ndax DJ Jamil lan mooy sa relation ak xale jigéen ñi dafa yem ci relation fans bëgg nit ki di ko déglu di ko woo wala sama relation ak voilà ak xale yu jigéen ñi voilà bon dama leen jàppee comme ay sœur quoi en fait jàppee ma leen ay fans ndax nit koo xamante ni bàyyi léppam chaque 14 heures di la déglu kooku amoo fayam pourtant am na yeneen yu bëri yoo xamante ni waroon na ko def mais defu ko ki la bëgg la sonal ki dama koy faral di wax yanaa képp ku taxaw ci digg pénc nootu ne la maa la bëgg yow itam buru sa kàmpat ne ko maa la raw man ñi nga xamante ni ñoo ma bëgg jàppee ma leen ay fans mais samay frère ak samay sœur laa leen jàppee muy góor ñi muy jigéen muy góor muy jigéen parce que parce que man dafa nañ xool nañ ne lu ci bari jigéen ñi nga gën a amaat affinité ko góor ñi et pourtant non mais man nee nañ ma lu ëpp moom pourtant non même bu jigéen wootee nii ni nga koy man dama lay déglu bu jigéen wootee ni nga koy répondre oui ça va fekk ci góor ñi mais naka waar non c'est que du loolu du góor bu wootee ni nga ko war a wuyoo ak jigéen bu wootee ni nga ko war a wuyoo donc man weesu naa niveau boobu quoi en fait. romb nga foofu. parce que ñoom ñëpp a yam ki toog jënd kër dem woote. kon kooku bu wootee war nga koo mën a jox wàccuwaay muy góor muy jigéen man aw ma ci xàjj ak seen man ku ñëw ci man ne ma Jamil dama laa bëgg dama lay def ni sama bopp. jusqu'à preuve du contraire may gis leneen loo xamante ni. moom nga doon sàkku ci man. parce que am na ñoo xamante ni tey jii li ngay def dañ lay gis bëgg la mais am na ñoo xamante ni leneen moo leen indi ci yow parce que bëri na fi. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba